أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diinaarun anfaqtahu fi sabilillah wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba wa diinaarun tasadaqta bihi ala miskin wa diinaarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajran alladi anfaqtahu ala ahlik rawahu muslim. Abu Hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diinaarun anfaqtahu fi sabilillah diinaar bopp dundale nga ko dépassé nga ko ci yoonu yàlla wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba ak diinaar bopp dundale nga ko ci goreel jaam wa diinaarun tasaddaqta bihi ala miskin ak diinaar bopp saraxe nga ko ci aji néew doole jox nga ko ku néew doole wa diinaarun anfaqtahu ala ahlik ak diinaar bopp dundale nga ko ci sa ñoñ muy sa waa kër a'zamuha ajran ba ca gën a rëy ab yool ba ci gën a màgg ab yool ci diinaar yëpp nga xam ne joxe nga ko alladi mooy ba nga xam ne anfaqtahu ala ahlik dundale nga ko ci sak njaboot mel na kon yi nga xam ne dees na ca joxe alal te tiyaabo nekk ca bari na lool muy alal ja nga xam ne yaa ngi koy joxe ci yoonu yàlla xare ak la nga xam ne joxe nga ko ci goreel jaam waaye ak la nga xam ne itam saraxe nga ko ci néew doole ak alal ji nga xam ne itam dépassé nga ko ci sa waa kër yooyu yëpp bari na tiyaaw waaye bi ci gën a ëpp yool gën caa rëy tiyaaw mooy bi nga xam ne dépassé nga ko joxe ko ci sa waa kër sa njaboot dundale ko sa njaboot ndax boobu day bi war boobu nga xam ne mooy bi war nag moom moo ëpp tiyaabo ca yi nga xam ne yuñ sopp la ci yow day mel ne li war su taxawee ak yiñ sopp nga def la war mooy ëpp tiyaabo ëpp yool ca lañ sopp kon fexewul loolee danga cay taxaw ba noppi soo itam taxaw ca yi nga xam ne ñu sopp la kon daal yooyu nga xam ne yëpp dees na ci joxe alal ba ca ëpp yool gën jaare yi mooy bi nga xam ne moom bu war la te mooy dépasse ba nga xam ne mooy dundale nga xam ne yaa ngi ko dundal ci sa ak njaboot say waa kër di xadis boo xam ne muslim nettali na ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam astatuma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh